salaamaaleykum. maaleykum salaam. ah Ndiaye siyaar naa la naka yitte. ñu ngi sant yàlla. mbaa yaa ngi am jàmm. alhamdulilah. fële laa jaar léegi ñu ne ma léegi da nga tukk parce que maa ngi fekk maçon yi defaraat foofu ak yooyu. waaw. ñu tegtal ma ni ma fii nga nekk. waaw fii laa nekk waaw. dañ ma tooñ nag te dama bëgg lépp leer. samay nag lañ jàpp daan dafa ruur ab tool. te samay nag ruuruñu tool. xam nga man yàgg naa ci dëkk bi. nant 100% mooy pour la mooy ma. léegi dama bëgg nga bindal ma plainte léegi boo ko mënta bind man ma faj ak sama bopp. léegi Pulo. waaw maa ngi dégg. Pulo Ardo. xoolal wuy ma Ardo leneen na ci bokk yàpp fu mu toog sama yaram dafa tàng te gis nga bala ngaa jekk dama la sét mbir bindal plainte bi laal ma déposé ko wala ma faj ak sama bopp. waaw lan mooy sa problème. sama problème dégg nga li ma la wax. mais loolu baaxul bul profité di wax. loo xamante ni ça ne va pas quand même. yow fu ñu jàppee say nag. waaye daara lañ ko jàppee te man maa ngi fii ci dëkk bi kam nga yàgg naa Thiès pour nante laa. daa dugg si toolu jàmbur. dugg ci benn tool waa ji xam naa nag yi ñoo ko nekk mu jàpp nag yi dugg ci benn tool. mais loolu du yoon. dugg ci benn tool. loolu du yoon. léegi nag dama bëgg leen. qu'est-ce que vous voulez. Ndiaye boo ko bëggul boo ko mënta faj man ma faj ak sama bopp. ah ci nii wala ci naa bu ci gën a gaaw nga bind plainte ma déposé wala ma dem pelanta sama bopp te ci lay gën a métti te li ma koy bindee du nekk kenn. waaw baax na xaaral ma bindal la plainte bi parce que man sama kuddu jàmm la raaj. waa dencal jaas ji. jaas du ma ko denc fi laa koy teg mu lay kool nga koy kool. ba nga bind ma li nga may bindal. avec pitié. dencal jaas ji grâce de Dieu. déggoo li ma la wax kanaa jaas ji fii lay toog nga koy kool mu lay kool ba keroog may pare li may. comment t'appelles-tu. koolal li ngay wax ma dégg ma ko wax ma olof ma dégg laa wax wala nga lakk ma pulaar. noo tudd. Amadou Wuri Diallo laa tudd. Amadou Wuri Diallo. Diallo. foo dëkk. maa ngi dëkk Daara Jolof. Daara. Jolof. ñaataat nga am. waaye am naa 43 ans. damaa tuuti waaye du ma liir. 43 ans. sa numéro téléphone. jëla ma jox sama numéro téléphone defal 7 ak 6. 7 6 waaw. defal 5. 5. defal 3. 3. ma ko li nga bind pakam pak na. moom la baax na de. def nga 3. 3. defal 7. 7. defal 0. 0. defal 1. 1. defal 1. 1. 8. 8. boobu mooy sama numéro. Obsession. Madame et mademoiselle, monsieur, l'ensemble de ce gouvernement. takawal. bi da nga war a def benn terre fii ci kanam noonu la ñu bind defal terre fii ci kanam man nante laa yàgg naa dëkk bi xam naa nu mu demee li nga bind nii baaxul. Amadou bindal benn ci. Amadou bàyyi ma bindal la. waaw kon man yow laa àndal. kon baax na. Amadou jël jaas yi. te tant que pare woo du ma jël jaas ji la fii nga laa koy teg nga koy kool mu lay kool. Amadou maa ngi lox de jëlal jaas ji ma bindal lu ko normal maa ngi la koy bindal. Ndiaye ban nga bind wala mën a bind. ak kay ak mën a bind. L'ensemble de ce gouvernement national du Sénégal appelle à le président de la République et le gouvernement national du Sénégal. C'est Alioune Badara Ndiaye qui peur à certains Amadou Wuri Diallo qui me agressera dans mon cabinet. Je vous souhaite quand Amadou vient chez vous avec cette plainte,
excusez-moi encore une fois de plus, gardez-le. 15 ans de prison. Mimi. Il n'entend pas que ce que tu viens de dire, c'est le peul. Il n'entend pas les Français, ni rien du tout. Monsieur le procureur de la République du Sénégal et l'ensemble du gouvernement, cet Amadou Wiri Diallo, c'est un agresseur. Il me tue avec menace. Je m'en fous des bœufs et des moutons et des cailloux. Fais le travail forcé. Amadou Kharek. Fais le grand travail forcé à Amadou Wiri Diallo. Avec sursis. Takawal suuf si nga bind ni man sama yoon nekk suuf. Déedéet moom laa wax suuf. sama yoon nekk suuf Amadou laa teel wax rek. dégg koolal kama lan laa bëgg. Amadou teel. kat Amadou teel rek. Excusez-moi. defal daal. Amadou après kat bàyyi ko de bul wax kat de. waxal rek. man kay xam nga ni moom affaire ba ngi nii di la ko. Amadou signal fii. Takawal man bala ma signé dangay wax li nga bind nii nga wax ma man olof ma xam li nga wax. man jàmm rek laa wax. waaye déet loo wax jàmm man li ngay làkk man kaw ma ko yaa ngi bind. su ma ko mën doon sama bopp du ma ñëw fii lii na lépp ci olof ba pare ma doog a signé foofu. Madame et mademoiselle, monsieur, l'ensemble de ce gouvernement national. wakal olof laa wax li ngay wax man kaw ma ko wakal olof. Amadou Wiri Diallo dañ koo tooñ ay nagam lañ jël ci mbedd mi sax lañ ko fekk ñaata nag la. ñeent nag la. observation ñeenti nagam lañ jël ay bëf téye nañ ko ay sàcc ñoo ko téye ca dëkk bu ñuy wax ban dëkkati la. Daar Jolof. ca Daara Jolof. monsieur le procureur boo jàppee sàcc yi ñëpp tëjal ma leen ba damm ci caabi. ak l'ensemble du gouvernement national du Sénégal je tiens à Amadou Wiri Diallo ngeen jàppale ko dimbali ko parce que dañ koo tooñ gravement malade. parce que Amadou mi dañ koo tooñ te matul nit. mu ngi nii bind naa ko. Takawal ni nga ma gis nii nag. waaw. dama konk waaye duma lii. je suis pitié. waaw li nga wax kama nag lii moo tax nag ma jaar fee ñun mu nekkoon ndax xam naa ne ku mën a bind nga ku mën a bind nga li nga wax nii bu fekkoon ne keneen moo ko wax ba tey jaas dal. la ay Amadou tegal jaas. waaw teg naa jaas léegi pare nga jox ma signé. signal fii. jox ma signé. fii signal fu la neex. mën naa signé lu ma neex. signal fu la neex. kay. signal fu la neex. léegi après fan laa yóbbu kayit bi. fii si police bi. police fee laa yóbbu kayit. waaw ñee. kan laa koy jox. boo demee jox ko ku la neex rek te nga toog xaar dégg nga. signé naa pare. boo demee jox ko ku la neex te nga toog xaar dégg nga bu ko joxe rek dem de ndax maa bëgg ñu lijjanti sa kaa. yow dama bëgg nga kam yow lan ngay tiit. damaa saw. lan ngay lok. j'ai pitié saw naa de. ana picc yi nga gis yow da nga fay gis ay picc fii. ndé damay saw. yow kay dangaa tiit lii la ñu wax bu ñu waxee olof di rëy lami di wax naan pour la. yéen pour la moo leen gën a ñeme. fuuf. pour la moo leen gën a ñeme. yéen li ngeen ñeme wuñ ko de. léegi lii ñaata laa lay fay. kii ñaata téeméer nga may jox. ñaata téeméer. waaw. 1000 francs. 1000 francs may naa la ko sax boo bëggee ma may la ko. te baax na baal ma fay la 1000 francs. 1000 francs ngi nii. ndax dégg nga ma. waaw 1000 francs ngi noonu. waaw. demal léegi ku ma gis fee rek ma jox ko. taxaw ba pare toog. waaw xaar. jërëjëf Ndiaye. bu ko joxe dem de. jërëjëf Ndiaye. lii dina dellu fu mu nekkoon. denc ko. dama lay kamal ni ñun pul kenn duñ tooñ.